بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه looloo tax comme ni ko góor gi waxe woon ci gàmmu gi ci wàllu fitra asliya ak fitra faraiya dañu tudd leen ko presque ci cirque bi te mooy nature initiale bi mooy fitra asliya bi nature seconde nature bi mooy fitra faraiya bi ci la baay ak yaay di sukkandiku pour personnaliser li ñu jur mais bu fekkee ni dënga nekk yahud jur doom gëmloo ko ni par force da nga war a nekk yahud nga nekk chrétien jur doom bëgg ko gëmloo ni ko par force da nga war a nekk chrétien parce que man sa baay chrétien la wala nga nekk jullit musulman jur doom ni ko par force fokk nga nekk jullit parce que mayit jullit la waaw li yonent bi di mettit lu foofu li tax mu ni kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi mën a dafay bañ nit ak diineem ñu def ko relation de servitude jaaduwul parce que nit ak diine toujours relation bu fusionnelle rek la man nekk looloo tax li góor gi wax ci gàmmu gi ni lu tax yàlla ni inna nahnu nazzalna dhikr lu tax mu def ko pluriel te mënoon ko def singulier rek mu yem ci boppam inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu la xaafidun suñu cheikh ni parce que système la diine ak li ci aju système la système bi yàlla dafa am lum ci féetewoo yonent bi dafa am lum ci féetewoo mais jullit yi dafa am luñ ci féetewoo ku ci ne la nga féetewoo boo defee sa wàll rek dana man sotti moo tax kuntum xayra umma xayriya boobu maanaa xeet yi fi jaar yépp yonent yi jiite leen mën naa ni ku leen ca gën amul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bàyyi fi benn interrogation bu nga xam ni ba ilaa yawmil qiyaamati du fi jóg te identité boobu ñuy tënk xayriyatul umma ci question bi la aju te mooy ayu qawmin antum li coow liy bare alquran yu bari yeeg xadis yu bari yeeg jàkk yu bari yeeg koor yu bari yeeg dem makka bu bari yeeg jamono bu ne nubuwa muhammad mu ngi ñuy poser question ayu qawmin antum yéenay ñan kon xam nga ni yéenay ñan bokkatul affaire ak yi nga def ba noppi waaw mën a julli bi woor bi dem bi Makka génn sa azaka
kooku moo la may nga nekk jullit. sunu mbokk xaaj yi bàcc Jóob ak ñi mu àndal te ay waa këram ñoo ñëw tabarkal la ñu ngi leen di nuyu te di leen sant ci teewaay bi. mu mel ni julli yooyu, woor yooyu, dem Makka yooyu, génn azaka yooyu, ki nga xam ni moom ay apparence rekk lay àttee mën na ci dëgg ni jullit nga. mais yonent bi ñu yónni woon te moom moo la jox yooyu toujours am na benn interroger bu muy interroger sa conscience buy tax ñu xam ndax sa identité conforme na nag ak xayriyatul umma. moo tax mu naan ayu qawmin antum, yéenay ñan. moo tax mu jara seet. moo tax ba mu ko njëkkee laaj te ka ko tontu ko ni ko kama amarana allahu ya rasulallah dafa gàntal. mu ni parce que yàlla li mu leen digal nekkul ci sëgg beeg siggi bi. li mu leen digal mooy bu ngeen jógee ci sëgg beeg siggi bi kenn ku ne lu muy def ci yow pour nga àndee kook sa moroom. moo tax ki sañ lu ne bari ki démb ñi ci waxtaan moom góor gi man may yii di nit ñiy rey seen bopp ci diine yëpp xoromu diine rekk la waaye du diine. kooku ku xamul lu xew amuloo audace sañuloo ko. mun ma julli yeeg koor yeeg màkk yeeg yëpp xoromu diine rekk la waaye du diine. kooku dof du ko xam. waaw ku fi jóge nag dem taawil ko sa taawilu bopp. ki wax moom li mu wax xam na ko man mi mu ko waxalit li mu wax xam naa lan la. waaw waaw ba tax na baat boobu mu tuddal yonent bi ci suuratul qalam, wa innaka la ala xuluqin azim. maanaam gis nga ñun ni ñuy organiser ay championnat di wax Ligue 1 ak Ligue 2 yàlla noonu lay defe moom itam championnat mu am ay ligue. moo tax wa innaka la ala xuluqin azim dafa am ñoo xam ne yàlla nanguwul ci ñoom presque. nanguwul ci ñoom presque ci biir valeur yi nanguwul ci ñoom presque plus rek la soxla. soxlawul ci ñoom presque parfait plus que parfait rek la soxla ci ñoom. parce que fadail yi te mooy valeur yooyu le lii tax nit mën a am plus bi mooy nga bañ ko jaar sàkk. laysa al birr an ta'tu al buyuta min zuhuriha walakin al birra man ittaqa wa aatu al buyuta min abwabiha. loolooy tax nag valeur yi
du lu ñuy jaar sàkk. bi ci desit mooy yàlla nanguwul ci ñoom ñu def ci demi mesure. moo tax mu di ko wax wa innaka la ala xuluqin azim. moo tax vertu bu mu ci man doon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme nañu leen ko waxe ca waxtaanu ndar ba te portrait bi ñu laaj sayyidatna Aïcha ni ko ndax yonent bi am na portrait buñ ko mën a gisee te mu ne am na ñu ni ko fu mu ne mu ni ci alquran ñu ñëw di seet ci alquran photo bi gis ni moom borom photo bi dafa bejjaaw ñu ni ko lu la bejjaawlu mu ni shayyabatni huudun wa axawatuha looloo tax ma sañ ni quraanuhu wa quraanuna ndax li mu ni mage taxuma bejjaaw waaye suuratu huud ak suwar yi ànd ak moom ñoo ma tax a bejjaaw ndax sens de responsabilité.